voilà asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo teew fii nii suñu conférence yi ñuy def en ligne di jiital nuyu ci la grande marraine madame Lay di nuyu aussi docteur Fall notre grand mentor. Voilà léegi nag tey yéen ñi ñu invité dañ leen di ñëw présenter benn opportunité d'affaires boo xamante ne tey benn entreprise malaisienne moo ko indi bu tudd Super Life. tey jii dañoo ñëw ci li ñuy wax une nouvelle technologie dans le monde de la thérapie des cellules souches kon nag tey kon waxtaan bi ñaari pàcc la mooy tey dañuy wax ci wér gu sax ak koom li ko indi yëpp ay cellules souches ñoo ko indi léegi nag tey ñu bëri xam naa dañ ne lan mooy cellule souche soo gisee écran bi image bi li nga gis nii lii rond nii loolooy cellule daanaka day rond noonu lañ koy misaalee léegi cellule bii nii gis nga ko dafa xaar ci digg bi mooy diviser wu di transformé wu ba nekk fœtus bi dem ba nekk bébé dem ba nekk nit cër bu nekk ci biir nit ci cellule bi la commencé loolu yëpp mu ngi doore ginnaaw sëy toqantalu man yu dafa am ay walax jaan yu fa nekk ñu koy wax ci tubaab spermatozoïde ñoom ñooy fekk nen bi nekk ci ku jigéen ñu koy woowee ovule benn ci spermatozoïde yi mooy ànd ak ovule yi formé nen bi njëkk ci doomu aadama nen bee nekk nii ci biir nen bi lépp li nga gis mu jaune wala mu orange ci ñenn ñi loolu la ñuy wax cellule souche loolu la ñuy wax cellule mère loolu la ñuy wax ndeyu cellule yëpp maanaam cellule yi nekk ci yaram yëpp seen cosaan seen yaay fii la voilà léegi nag diggante bi nga xam ne tey ndaw si mu ngi nekk enceinte mu ngi nekk état comme ni ñu koy waxee dafa am 3 parties yu am 3 phases autant pour moi bis si njëkk mooy cellules yi dañuy gën a bëri mooy cellules souches dañuy gën di yokk di multiplier wu mooy phase de multiplication suñu multiplier ba am fu ñu toll benn cellule bu si nekk day nekk benn cër ki mooy nekk bopp bi ki mooy nekk làmmañ bi ki mooy nekk yax yi noonu lay formé woo ba nit mat su cër yëpp matee nag comme nee nañ am nañ 400 organes 400 organes yëpp su matee boole kaak der bi muy peau bi ba nit ki mat fœtus bi day formé wu fœtus boobu nag mooy màgg di màgg ba ci juróom-ñeenteelu weer bi foofu la nit ki di matee mais ginnaaw loolu avant nit ki di génn si liñ naan phase accouchement bi cellules souches yi nga xam ne ñoom ñoo door lépp dañ leen di denc ci biir yax bi moom lañ tuddee yuq ci olof maanaam mooy tey liquide boobu nekk ci biir mel ni ndox loolu tey moom la ñuy wax tey yuq ci olof moom la ñuy wax tamit cellules souches yëpp foofu lañ leen denc ñoom la mooy seen mission ñoom dañoo mel ni ay pièces de rechange bépp cër bu sooxe ci yaram ñoom ñoo koy ñëw réparer tey jii nii demee ni nga am oto bu bees ñu jox la pièce originale yëpp mooy organes yeeg pneu de secours yeeg yëpp yow nga daw a daw ba oto bi sonn wala pneu bi toj nga jël pneu de secours original bi def ko ci yow da ngay amel ni ku yoraat oto bu bees bi su fekkee benn pièce daf ci yàqu moo xam boîte bi la wala moteur bi yow nga am fekk joxoon nañ la pièce originale yi nga defaat ko ci da ngay menaat comme lu am lu bees nit nag ay pièces originalam ñu ngi ci biir yuqam kon foofu tey lañ ko programmé ba nga xam ne tey nit ki problème bu mu munti am yuq bi moom mooy intervenir maanaam moom mooy ñëw régler problème boobu tey da ngay gis tey ñëpp gis nañ ku damm luñ ko mën a defal dañ koy immobiliser loolu rek lañ ko mën a defal en médecine comprimé yi ñu koy jox ay antalgique la pour seral douleur bi la piqûre bi ñu koy defal su dee membre inférieur la suuf mooy tànk yeeg yooyu piqûre bi ñu koy defal pour bañ deret bi way ndax deret bi su wayee day nekk complication cardiaque léegi loolu rek la ko médecine mën a defal léegi kon moom médecine da ko immobiliser maanaam da ko téye benn place pour mu bañ a yëngu léegi nit ki su toogee nag ba ñetti weer selon âge am yax damm-damm bi weer léegi nag tey dañuy dugg ba ci biir ñu ne kon lan moo tax tey yax bi suudewu li suudee yax bi mu ngi jóge ci yuq bi kon yuq bi moom moo ñëw suudewaat yax bi ba yax bi wér ba nit ki mën a teg ay beekeem commencé di dawi di football di def lu ko neex kon donc lii mooy wane exemple bu terre à terre bi rek mooy wane nit yuqam moo koy wéral beneen bi stop mooy ki nga xam ne dafa am góom ñun biñ nekkee xale yàgg nañu am góom def ko suñu def ci suuf suñu paree dañ koy xoos mu dañ te defuñu ci alcool defuñu ci bétadine defuñu ci dara mais lan moo tax tey góom boobu wér yuq bi moo envoyé ay cellules souches yoo xamante ni ñoo méngoog
der bi ñu defaraat der bi ba deret bi normal loolu mooy phase de cicatrisation kon ça veut dire que alcool beeg bétadine bi ñooñu ay antiseptique lañ maanaam dañoo ñëw rek pour setal mais wéraluñu lii wéral mu ngi nekk ci biir yuq bi day gis ki am diabète parfois kon dinañ ne kooku lu tax ay yuqam wéralu ko parce que soo xoolee ki diabète gàddaam bi moo am problème gàddaam bi mooy pancréas bi moom mooy yor li nga xam ne mooy yéegal suukar su yéegee mu sécréter insuline mu wàcce ko nit ku nga xam ne nag dafa am problème mu gàddaam mooy ñi nga xam ne dañoo am diabète type 1 ñooñu dañuy pikiru à vie te pikir boobu ñuy pikiru produit bi dafa chimique am na yeneen ferñeent yoo xamante ne dafa toxique si doomu aadama kon ni garab bi di defaree noonu lay yàqee kon lii mooy bëri ne ñi nga xam ne tey dañoo am diabète insulino dépendant seen mujjantal day metti trop ñi nga xam ne dañoo am diabète type 2 mooy ñuy jël comprimé di def seen régime ñooñu tamit c'est la même chose maintenant lan moo tax ñooñu diabète bi sonal leen lu tax cellules souches yi defaruñu gàddam parce que seen cellules souches dafa néew soo xoolee image bi fii seen cellules souches wàcc na ba 50% léegi nag si loolu lañ defee taxaw seetlu ne lan mooy provoqué suñuy cellules souches yi di néew kàttan wala di wàññeeku wala di dee bi si njëkk mooy ci lekk gi li ñuy lekk yëpp ci bay bi ba fi ñu koy toggee defar yëpp lu ci ëpp dafa chimique daanaka ñun ñëpp li ñuy lekk jamono bi ñu toll nii lu ci bëri dafa nocif suñu organisme maanaam lekkatuñu lu naturel te même suñu bëggee lu naturel ci mbay bi ñu koy defee nit ñi tellement dañoo bëgg produire pour mën a jaay ñoom xaalis bi lañ ci xool mais xooluñu ci ëllëgu doomu aadama moo tax tey nga gis nit day am jafe-jafe di nga lekk ba suur parce que tamit soo lekkul gën a sonn mais nag li nga lekk mu ngi lay indil ay toog ci sa yaram beneen bis topp mooy la pollution mooy deuxième facteur bi ñaari xeetu pollution moo am la pollution atmosphérique et la pollution électromagnétique pollution atmosphérique nag moom mooy mboolem saxaar bi jóge ci usines yi saxaar yi jóge ci pot d'échappement oto yi saxaar yi yeneen saxaar yoo xam dafa toxique pour nit ba ci sax cigarette bi nit di tox sax da koy toxiqué ki toog ci wetam moom da koy gën a sonal moo tax tey jëwriñ bi yor santé mondiale muy OMS nee na soo jëlee fukki nit juróom-ñeent yëpp noyuñu air pur air bi ñuy noyyi dafa pollué rawatina ñun Dakar ñu dëkk Dakar xam ne bokk na ci le deuxième ville bu gën a pollué ci monde bi beneen pollution bi mooy la pollution électromagnétique mooy tey téléphone portable yi ñuy utiliser mënuñu ko bañ a utiliser wifi bi mënuñu ko bañ a utiliser moo tax tey mën nañ leen woowee des mal nécessaires ñoom tey dañuy jëriñ parce que tey fi mu toll nii tey ku amatul téléphone kenn doo amoo adresse parce que léegi téléphone sax mooy adresse su nit ndax soo ko woowee mën a xool fu mu positionné wu léegi nag tey ñoom dafa am ay ondes électromagnétiques nag yu ñuy dégager yoo xamante ne duñ ñu gaañ ci saa si mais ñoom à long terme lañ ñuy gaañ moo tax ñu leen di woowee les tueurs silencieux moo tax nga gis tey téléphone di koy téye ñu bëri parfois teg ko seen nopp lu yàgg ñu si bëri da nga leen gis ñu am problème mu migraine bu njëkk si jigéen ko daan gën a gis mais léegi dafa bëri sax si góor ñi di nga tax gis ñoo xamante ne tey ñi dugal téléphone yi seen poche si góor ñi ay jeunes léegi da nga leen di gis ñu am ay problème mu asténospermie mooy tey dinañ am soxna mais tey seen ndoxu man ñëw amul spermatozoïde bu doy wala spermatozoïde yi fa nekk dañuy sonn parce que téléphone bi ñuy def si poche bi day jege seen bourse yi te si bourse yi foofu la ñuy defee spermatogenèse maanaam fa la ñuy defaree spermatozoïde loolu nag tey ondes yi suñu fay dugg ndànk-ndànk ay milliards la mais dañ leen di rey ndànk-ndànk moo tax tey nga gis tey jeunes yu bëri léegi rawatina góor ñi dañuy stérile léegi tey ñu ne tey nit ki nga xam ne yuqam dafa fees dell nekk à 100% kooku wér na peng ki nga xam ne nag tey yuqam dafa néew 50% ba jëm suuf kooku dafa wéradi ñooñu ñooy am yenn feebar yi ñuy wax les maladies chroniques yi nga xam ne tey kenn mënu ko faj ay calmants rek lañ leen di jox médecine mënu ko faj donc tey ci loolu ci la tey ñu gis benn exemple bu concret ci wàllum li ñuy wax ci thérapie cellulaire tey jii kii xolam presque dafa yàqu mais dañoo jël ay cellules souches am piqûre ko ci xol bi biñ ko piqûree ci xol bi seetlu ne tey xol bi dafa beesaat tàkk maanaam xol bi dafa régénérer mais technique bii nii ñi ko mën bëriwul et aussi tamit ñi nga xam ne seen poche attan na ko bëriwul parce que tamit technique bii nii pour nga def ko il faut nga fay 37 millions te jamono ñu toll nii moom nit dina feebar am fu mu toll nga naan ko defal 37 millions sa yaram dina la bàyyi ma dee tranquillement parce que amul lu mu fajoo loolu noonu loolu mooy thérapie cellulaire te jamono bi ñu toll nii fësal nañ ko Europe lu bëri mais nag képp ku amul moyen tey mënoo def thérapie bii nii ci loolu nag la docteur Fretzuli nekk Suisse
nekk fondateur Mibel Group moom mu def taxaw seetlu mu ne léegi tey nan la ñuy def ba nit ñi écart bi ñu compenser leen ko ci ay produits yoo xamante ne bio la parce que comme tey bële dafa cher nañ def ay produits bio te nit ak garab gis nañ ne dañoo lié nit mooy nooy oxygène rejeté gaz carbonique garab bi jël gaz carbonique bi jox ko oxygène kon nit ak oxygène dañoo lié mu lëkkaloo ak ay laboratoire benn bu nekk États-Unis mooy Health Solution ak Isocel bi nga xam ne moo nekk France ñoom ñoo defal principe bu glycoside bi ñoom la lëkkalool mu def gëstu tamit ci benn pomme bu rare bu tudd Malus domestica pomme dafa bëri ay famille Malus domestica nag xam naa ñoom ñooy famille famille bi nga xam ne ñoom si yax bu rëy lañu bokk parce que pomme la boo xamante ne macha allah soo ko xaree du ñuul bokkul ak suñu pomme yi jaay si mbedd mi Suisse lañ koy bayee condition yëpp bio léegi nag tey moom mu def gëstu si pomme bi gis ne pomme bi nit su koy jël day may suñu cellules souches ñu am doole kattan ba pare am wér ba pare mu booster leen mu boole yamul ci pomme bi mu joole ci tamit extrait de cassis bi nga xam ne moo nekk si ñuulee xam ne dafa baax trop ci lépp lu ñuy wax lépp santé cognitive problème nerf problème cardiaque loolu yëpp extrait de cassis bi mën na ko ak problème articulation ay aussi day améliorer circulation sanguine et aussi day développer benn système immunitaire bu sain mu boole ci li ñuy wax phytocell solar vitis bi nga xam ne moo nekk ci raisin xam ne dafa baax trop ci li ñuy wax les UV mu boole ci extrait de myrtille bi nga xam ne dafa baax trop ci lépp lu ñuy wax syndrome de fatigue chronique hémorroïde goutte infection cutanée troubles intestinaux maladie rénale infection urinaire yooyu yëpp tey extrait myrtille bi da cee baax mu boole ci tey gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé xam ne dafa baax trop parce que day permettre suñu système immunitaire mu am doole ba pare dañuy protéger ci li ñu tuddee le stress oxydatif mu boole ci aussi cantaloupe bi nga xam ne dafa baax trop parce que day réduire tous les dommages oxydatifs cellulaires et aussi tamit dafa baax antioxydant bu baax la ci suñu yaram boo xamante ne tey njëriñ bu bari lañ ciy jëlee daal suñ koy jël léegi nag produit yooyu yëpp lañ boole maanaam tey ferñeent yooyu yëpp lañ boole def ko ci produit bi di STC 30 kon STC 30 produit bu général la moom à elle seule mën na dimbali nit génn ci presque 135 maladies ci naka produit la boo xamante ne day booster suñuy cellules souches du médicament comme médicament pharmaceutique mais bi complément en soins de santé la complément alimentaire boo xamante ne day may suñu cellule souche doole si yuq bi cellules souches yooyu nag après ñoom ñooy ñëw suñu amee ba ñoom ñooy ñëw tey cër bu am problème suñu yaram mu régler ko mu tax tey STC 30 bi dañ ne ki nga xam ne dafa am diabète hypertension insuffisance rénale AVC maladie cardiaque cancer tumeur trouble sexuel infécondité hépatite prostatite cirrhose foie arthrose rhumatisme hernie douleur lombaire asthme sinusite ostéoporose drépanocytose trouble oculaire ñooñu ñëpp tey suñu jëlee STC 30 bi dina leen saafaraal seen jàngoro nan la ñuy jëlee STC 30 bi suba teel ngay xaar avant ngay ndékki 1 heure de temps de préférence avant ngay ndékki nga jël benn sachet nga def ko suuf làmmiñ soo ko defee suuf làmmiñ bañ mu seey 5 minutes ba jeex su jeexee takk nga naan ndox bu bari bu mel ni njóobeen ni nag jël ko naan ko directement parce que njóobeen ñoom tam ñu naan ko jaay naa ci benn njóobeen ne ko noo koy jëlee mu ne ma ma damay naan rek góobi sax mu neex ma ne ko du noonu sa suuf làmmiñ nga koy def kon donc parce que soo ko defee sa suuf làmmiñ dafa am ay sidit yu nekk foofu ñu leen woowee les veines carotidènes moo nekk nii sidit yooyu ñoom ñooy xëcc ci produit bi absorbé ko ci biir deret bi kon yow day mel ni yaa ngi def intraveineuse mu dugg ci biir veine yi sang bi absorbé ko mën ko yóbbu ci biir yuq bi suñ ko yóbbu ci yuq bi ne li nga gis nii mu xonk mooy cellules yi dund liy dund lay dimbali ba ñoom ñu mën a multiplier wu gën a fees léegi nag su loolu demee ba yuq bi fees del ci foofu lañ teg comme théorie ne comme dañ ne ki nga xam ne yuqam fees na wér na peng kon ki nga xam ne tamit jël na STC 30 ba yuqam fees kon kooku am na cellule souche bu doy pour mën a réparer waat defaraat régénérer pancréas muy gàddamam ba mu wér kon looloo tax tey ki nga xam ne dafa diabète su jëlee STC 30 bi dans les semaines yi ñu koy jël da ngay gis toom sucre am day wàcc bu baax am na si ñoo xamante ne jël nañ ko témoigné ne ñoo amatuñ diabète jëlatuñ garab jëlatuñu piqûre kon donc muy la extraordinaire loo xamante ne produit bi def na ko donc lii mooy STC 30 di produit bu mucc ayib boo xamante ne moom tey képp ku koy jël même en dehors soo amul benn maladie nga koy jël day yow parce que muy yow ak man ak keneen xamuñ suñu yuq fu mu toll parce que dama koy wax souvent soo jëlee 100% population mondiale 5% ñoo ci nekk en bonne santé muy xale yi door a judd les bébés de 0 à 5 ans suñu amul benn anomalie ñooñu seen yuq day fees del ñoo wér soo jëlee nag 20% yi mooy ñi nga xam ne dañoo am tension diabète cancer ak mboolem xeetu tumeur bu ñu mën a tudd fii nii insuffisance rénale kon donc mooy ñi nga xam ne dañoo am nekk si ay maladies dégénératives ay maladies yu critiques
75% yi nag mooy man yow keneen ak keneen kenn ku si nekk am na lu ndaw looy sooxe moo xam ballonnement la moo xam constipation la moo xam lu mu mënti doon am nga kon moo tax tey képp si ñun mën na jël 2 boîtes STC30 pour mën a yokkaat booster waat ay cellules souches te da ngay gis ne soo ko jëlee sax moo xam si jigéen wala si góor di nga gis sa kanam day rajeunir di nga gis da ngay gën a leer di nga gis tamit soo amoon problème karaw du gaaw a màgg sa karaw yi day màgg mais bu mel ni man moom du wàdd laa yor léegi nag tey soo amee sa kii weey da koy yokk ainsi de suite donc tey lii mooy njëriñu STC30 di produit bu mucc ay suñu deuxième produit nag moom c'est le SIC tey ji soo gisee image bi mooy yaram bi def na barrière ak virus yeeg bactérie virus ak bactérie ak parasite ñoo sonal doomu aadama te loolu lu ko indi daf fekk sa système immunitaire néew doole sa système immunitaire su néewee doole loolu mu song la parce que soo xoolee virus corona dañ naan ñi nga xam ne dañoo jëm mag wala dañoo amee ay feebar ñooñu lay gën a yóbbu lu tax loolu parce que ñooñu seen système immunitaire dafa défaillant kon donc su fekkoon seen système immunitaire baax na virus boobu du leen mënal dara kon donc Superlife bi mu defee benn produit STC30 xam ne dafa général si la defaree ay produits spécifiques benn ci produit spécifique bi moo nekk nii muy SIC muy produit boo xam ne soo ko jëlee day dooleel sa système immunitaire ba nga xam ne mboolem xeetu infection bactérienne wala virale bu dugg sa yaram da koy génne moo tax tey ñu ne ñi nga xam ne sax dañoo am infection virale yi nga xam ne médecine mënu ko faj comme hépatite MST IST angine amygdalite tout chronique infection vaginale ñooñu suñu jëlee produit seen système immunitaire dina am doole boo xamante ne tey ji virus bi nekk seen yaram da koy génne mu nekk loo xamante ne tamit lu extraordinaire la te xam tamit 100% bio la amul benn lu chimique nan la ñuy jëlee SIC bi mën nga jël benn ba ñaari sachet par jour ça dépend ci yow sa yaram fu mu toll ak système immunitaire fu mu toll voilà léegi nag soo jëlee benn sachet da nga koy def si benn verre d'eau dans 100 millilitres d'eau nga yëngal ko ba mu seey ba jeex su la neexee nga def sa glace nga naan ko régulièrement léegi nag tey troisième produit bi mooy STC15 soin du côlon tey jii nii dañoo gis ne tey comme ni ma koy misaalee souvent côlon moo nekk nii image bi lii mooy côlon li nga gis mu jaune ni lii mooy côlon tey jii ñi nga xam ne def nañ science de la vie et de la terre xam nañ ko intestin grêle et le gros intestin bii mooy le gros intestin moom fa la njeexantalu ñam yépp di jaar pour génn ci yaram nit mais nag ni muy génnee njeexantalu ñam yi di leen fermenter ba mu génn noonu la amee njëriñ suñu système immunitaire noonu la amee njëriñ moo tax sax parfois ñu naan estomac bi mooy suñu deuxième cerveau noonu la amee njëriñ suñu système immunitaire noonu la amee njëriñ pour mën a réguler suñu glycémie mais nag tey côlon bi ni muy génnee déchets yi di ko évacuer tout le temps day xël di am problème ñaar yooyu nag mooy indi nit di am ay problème moo da nga gis ñu bëri parfois dañuy amee constipation kii am constipation régulièrement kooku candidat potentiel la boo xamante ne mën na def cancer du côlon parce que tey constipation baaxul parce que lekk boo lekk tey toog une semaine mu soog a génn wala 4 jours mu soog a génn loolu baaxul da nga koy misaal tey ñu jox la ñam bu neex nga toog sa néeg 4 jours nga bàyyi ko yow soo ko ibee dootoo toog si néeg bi ndax xet kon donc tey moo tax côlon dafa jara nettoyer ñaari sa bi nekk xale dañu daan jënd xaal bu ñorul di ko lekk naan dañuy raxas suñu biir tey STC15 bi wala STC plus bi Superlife da ko defar pour mu dimbali ñu ci loolu moo tax tey yow soo koy jël day purifier sa sang day maintenir sa côlon en bonne santé day améliorer sa santé digestive day désintoxiquer sa foie parce que sooy jël ay garab yu bari sa foie moo koy synthétiser su yàggee day toxique léegi pour mu désintoxiquer wu soo jëlee produit bi da koy désintoxiquer soo ko jëlee aussi day réguler sa glycémie su fekkee tamit da nga jël poids bëgg jeex mën nga ko jël soo ko jëlee tamit da koy jeexal nan lañ koy jëlee dañuy jël benn sachet ñu def ko dans 200 millilitres d'eau si biir ndox ñu jël ko yëngal ko ba mu seey ba jeex su la neexee sànni sa glace nga naan ko avant ngay tëdd soo xëyee li nekkoon sa biir yëpp dina ko génne day raxas sa biir ba mu set muy produit aussi boo xamante ne am nañ ci ay témoignages ak preuve yu leer man ñi ma ko jox ñëpp dañ na ma njaay fi mu toll nii maa ngi yëg lu bari sama yaram muy produit bu baax aussi suñu quatrième produit di la soin neurone care mooy lan mooy njëriñam soin neurone care bi moom lépp luy problème mu neer ci doomu aadama da koy régler tey moo tax produit bi tey soo koy jël nga am problème mu neer da koy régler nga am problème cérébral da koy régler problème cardiaque naax wala ngay waaj a naax produit bi mën na ko régler soo amee déficience visuelle maanaam sa gis-gis de sa leer produit mën na ko régler déficience musculaire produit mën na ko régler rétinopathie diabétique mooy ñi nga xam ne diabétique lañ dem bu muy laal seen bët mënut ñoo gis di laal seen rétine bi
produit bi mën na ko régler ñi amee cataracte mën na ko régler ñi amee glaucome mooy tension ci bët mën na ko régler ñi nga xam ne dañoo bëgg a améliorer seen fonction mentale mën na ko régler donc muy produit bu mucc ayib tamit boo xamante ne tey soo fi nekkee di wax vertu duñ fi jógee mais comme présentation bi 2 parties la mënuñu tey attardé wu toog ci produit bi mais je pense que li ma ci résumé ñu bëri tey am na luñ ci jàng am na lu ci jàpp ku bëgg gisaat tey présentation yi mën na dugg suñu chaîne YouTube Super Life Sénégal dina ko gis léegi nag suñu produit nekkul ay produits yoo xamante ne dañ ko defar nii rek toog déedéet dañ ko defar pare service qualité ñëw xool ko maanaam ñi certifié produit gëstu produit yi xool ko gis ne dafa wér ñu jox ñu ay certification kon donc produit Super Life yëpp am certification ci organisme yi joxe certification yi gën a mag nag ñëpp tey ba ci xalal ñoom joxe nañ Malaisie sax joxe nañ seen approbation ne produit bu wér la produit bu baax la amul benn danger ci nit amul benn effet secondaire ci nit voilà certification xalal moo nekk nii donc mu nekk ay certification yu wóor yoo xamante ne tey Super Life am nañ ko am nañ ci aussi ay témoignages démb amoon nañ ci benn témoignage à chaud benn waay boo xam ne dana def épilepsie presque chaque mois mu daanu mais fi mu toll nii 2 mois yi nii mu ngi jël produit 2 mois yi deful épilepsie kon mu doon loo xamante ne produit bu wér la boo xamante ne tey ñi nga xam ne mënuñu woon am doom am nañ ci doom peut-être docteur sa témoignage en wolof boobu su fekkee mën nga ko partager nga partager ko ñu suivre ko tuuti jamaat ci deuxième partie bi. D'accord Major kon maa ngi partager écran bi donc. waaw comme ça ñu dem ci deuxième partie bi. léegi Mama Anna. waaw. yow dama bëgg xam suñu produit bi nga ko jëlee maanaam lu mu la def maanaam lan moo la daloon ak produit bi nga ko jëlee. maanaam lan la def sa yaram. man naa dama feebar bu métti te yàlla. sama yaram bi yëpp doon métti na. mënatuma woon dara. léegi nag bi ma xadi waxee affaire bi. bon man naa ñëw rek parce que jënd xool ba xam. mais daal vraiment ci laa yëg tànn. macha allah léegi mën naa dox sànqam jàpp ma. sama bët yi doon fulu sax mu ngi wàññeeku ndax dafa fulu woon carrément. ma opéré diabète bi jàppaat ko mu fulu. man daal diabète laa amee ak tension artérielle. ok d'accord. maa ngi sant yàlla. maa ngi sant yàlla. nga naan dox bi nga dox dañ la daan téye. dañ ma daan téye man moom de. waaw maa ngi rappelé bi nga fi ñëwee la première fois maanaam Malick moo la jàppoon. Malick moo doon téye mënoo woon dox da nga mel ni ku perdre équilibre ah. amu woon équilibre. waaw mais léegi nag. maa ngi am. yaa ngi mën doxal sa bopp sans kenn téye la. maa ngi dox. macha allah macha allah kon daal produit daal maanaam baax na. baax na kon daal lu nga koy digal képp koo xam ne daal maanaam dafa am yaramam day sooxe daal di nga ko digal. macha allah te sax da nga ci am teint sax xaw ma ne teint bi sax dafa ñëw. waaw moom la ñëpp di wax. non teint bi dafa ñëw maman je t'assure teint bi dafa ñëw. macha allah merci non effectivement mais nag produit vraiment baax na. da ngay entretien lii ça va te faire un traitement de 2 à 3 mois dina tax vraiment c'est lépp sa yaram gën a dellu si. non di nga ne la ba pare rek da ngay mel ne xale bu tuuti après. jeune fille ngay niróol après macha allah. voilà Major témoignage baa ngi noonu en direct waaw moom vraiment. di wane encore rek ay maanaam pour li muy def ci ay feebaru yaram bi gis nga feebaru yaram bi xam nga ci picc yi fii gis macha allah nga fii ak li muy def feebaru yaram bi ok gis nga au 8e jour da ko jël une semaine après rek xoolal der bi ni mu peau bi ni mu changé lépp normalaat mel ni bees tax da xool fii ni mu commencé picc yi ni mu meloon ci yaram bi yàq yaram bi carrément moo tax képp ko la wax ay wax ndoxu siti ak yooyu jox ko lii rek nga boo xool xale bi ni mu meloon wala génn gi kanam gi ni mu meloon ak fii xoolal voilà donc macha allah suñu produit daal mu ngi noonu Major ñu teg ci waaye kii yooyu rek xëy bon yooyu rek doy na ko ak présentation am na yeneen nag témoignage ay jigéen ñu ci am doom ay ñoo xam ne macha allah am nañ ci wér yoo xam ne mosuñu ko foog mosuñu ko yaakaar xoole ki tànk bi ni mu meloon xoole tànk yi ni mu meloon xoole ñu weex yi am ay mycose def na lu ne dañu gis nga se planter xoola après ñetti boîte SR-tan xoolal tànk ni mel léegi. est-ce que macha allah. donc yëpp ay firndeel yu wane ne ñun produit ñu am rek waaw mu ngi noonu daal ñooy waxal seen bopp waaw kon nag
major ma bàyyi la ñu continuer en tout cas wedd dal gis bokk ci weddi moom gis bokk ci